soxor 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 ca yàlla bis yi di dox ca Mauritanie xale bu jigéen bii nga xam ne mooy Fatima ma nga fa waaye nag ànd ak xol bu naqari lool mel ni ko àdduna sàppi ndax wala fi dañ naan ku bëgg a tuxu ak ku bëgg a dee ñooyam dañuy naqaree dëkkal coono yooyu ak fitna yooyu dal ci kaw ki nga xam ne mooy Wulimata di tàntaam di rekk yaayam ndax Wulimata bëggul benn yoon xale bu jigéen bii di Fatima di dem Sénégal ndax magam ja nga xam ne moo fa nekk di sëy di Aïchata dafa am ay jikko yu rafet ak qualité ak yoon bu baax bu ñu ko teg te moom mii di Fatima yaayam gisagul jikko yooyu ci moom tax na yaayam ji nga xam ne mooy Wulimata bëggul mu dem di changer magam wala mu koy yàqal daf koo bëgg a téye fii yar ko ba def ci moom ay jikko yu baax door koo bàyyi bu dem teewul nag moo ngi def effort comme gis na ne Fatima léegi dafa naqaree nekkal dafa dëgër bopp dafay siisu léegi daal bañatul ci mbir yi dara lu ko tànt ci wax du ko def tànt gi nag xam ne kon kii ci yoonu fipp la nekk waaye mu jëfandikoo xelam comme yarekat la daldi ne dinaa fexe di naxanteeg moom di ko neexal ngir mu toog léegoo-léeg ki nga xam ne moom mooy Wulimata bu génnee dem marché wala fenn day dem jënd benn tissu wala dara ñëw jox ko day jënd dara ñëw jox ko mais loolu teewul woon na xale bu jigéen boobu di Fatima li mu bëgg a def rek lay def kenn mënulu ko dara dëgër bopp boole ci nag loo xam ne mosu ko woon ñemee def mu di ko def mooy lan mooy génn ca koñ ba di dem ci yenn dëkkandoo yi di fa seetaan télé ak di fa fréquenté loolu nag bi ko tànt Wulimata tàmbalee seetlu daf ko woolu néegam waxtaan ak moom ne ko Fati mu ne ko naam mu ne ko Fati bëgguma am ak yow benn problème gis nga ne depuis sa mag demee Sénégal sëy ba léegi maa ngi def effort def lu ma mën ngir neexal la ak di def sa bànneex ngir nga jéem a toog lu ne nag mën naa koo muñ ba mu des nag di génn Mauritanie ak Sénégal bokkul donte ne dëkk yëpp benn dëkk la waaye nag jaxasoo bu bari bi ak duggante bu bari bi moom amul fii wuti ay xarit ak ay àndandoo amul fii ndax nag ci sama responsabilité nga nekk toog dem jëndi wala dem jàngi wala dem dox farata ñëwaat toog waaye dox bu bari moom amul fii ak ay wuti ay xarit li ma bëgg nag lenn képp la mooy nga toog benn place te bàyyi dox bi boo añatee ba pare su fekkee am na loo war a liggéey nga liggéey ko soo ko amul nga jël say kaye dugg sa néeg nga jàng su guddi jotee nga bëgg seetaan télé ñëwal sama néeg am na télé ma tàllal télé nga toog seetaan comme ni ngeen koy daan def yow ak samay doom yi nga xam ne ñooy say rek nekk ay xale ci kër gi waaye nag génn di dem ca koñ bi moom wala nga dem kër diw di seetaan télé loolu mën naa ñàkk. noonu Fatima daal di ne ko waaye yaay kan moo la wax man damay seetaan télé mu ne ko kenn waxuma ko dama la laajte démb ñu ne ma da ngaa génn mu ne waaye damaa génn waaye de moon seetaan télé mu ne ko Fatima boo demul woon seetaan télé duñ ma ko wax. noonu nag Fatima daal ne waaw xale yi ci kër gi dañoo mën a wax lu dul dëgg maanaam dañoo mën a fen daal ci kanamu yaay ji ne ko yow sama kanam ngay wax dañoo mën a fen yoo xanaa amoo respect noonu Fatima commencé di ŋaññi kanam gi mère bi nag xool ko ba mu yàgg xam ne kii bu ko toppee dinañ am problème mu daal ne ko baax na mën ngaa dem waaye déggal bu baax li mu la wax bul génnati mukk dem naa da ngay seetaan télé wala da ngay def dara sinon nag danañu am problème man ak yow. noonu ki nga xam ne mooy Fatima daal di ne cell mu ne ko yaa ngi dégg li may wax mu daal di ne cell moo ko xanaa du yow laay waxal mu daal di ŋiiñ ne ko waaw wax ko waaw nank daal di génn dem ba muy dem ba sori mu daal di ciipatu bàjjan Wulimata fa mu toog ma nga dégg ciipatu bi mu am lu ko naqari lool nag daal di kii laa yaayam seetaan na ko ba mel nii waaye man dinaa ci liggéeyal yàlla dinaa ko yar de incha allah dinaa ci góorgóorlu ba li ma ci am lu ma ci mën a am jël waaye du ma ko bàyyi noonu
ndax am na loo xam ne su ma ko bàyyee noonu taw responsable lay niru ndax seen yaay daf ma leen dénkoon laata ma génn àdduna kon dinaa ci def lu ma mën ak lu ma mënut ni ma yaree sama njaboot gi yaree ko magam bii di Aysatu nga xam ne moom yàlla moo ko yaral boppam dinaa ci góorgóorlu ci moom ba moom it mu am jikko ju baax waaye du ma ko bàyyi nii mukk muy gàkkal sunu néegu ndey bii du ma nangu loolu ndeysaan noonu ñu woyee seen nekkin jamono yooyu ki nga xam ne mooy mag ja di Aysatu moom ma nga Sénégal nekk cib sëyam amul woon benn jafe-jafe di dégganteeg borom këram ba nga xam ne moo nekk Allemagne jamono yooyu itam may dem di liggéey de formation am dem ak a ñëw mbindaan maa nga ci kër ga di ko jàppale ñuy dund seen dund amul woon benn jafe-jafe léegoo-léeg mu déggante ak ki nga xam ne mooy bàjjan Wulimata bu dégganteeg moom laaj ko ana Fatima mu ne ko moo ngi fi mu ne ko mbaa mooy góorgóorlu rek bu ko defee bàjjan Wulimata daal dina ko waaw moom de maa ngi ciy jéem xam nga rek Faati moom daa dëgër bopp waaye maa ngi jéem noonu Aysata ne ko ah yaay booy defal loo mën de ak loo mënut ndax Fati moom xam naa ne yow boo ci jàppal du baax ndax nag lañ fa jot a dund lépp gis naa ko te xam naa ko xam naa ne bu ñu ko seetaanee moom danañu teg fitna ak gàcce gu rëy te itam yàlla dogal na ñun bariwuñu waaye nag moom moo ci nar a nekk koo xam ne daal la yàlla xam doy na daal di wax xalaatam yépp ki nga xam ne moom mooy Wulimata di yaaja ne ko dalal sa xel boo tëddee nelaw lu cay fitna ak coono rek dinaa ko tegoo dinaa ci def li ma mën ak li ma mënul incha allah waaye loolu yëpp teewul Fatima saa bu yeewoo di gën a rakkaaju di gën a am fit léegi nag kër yi nga xam ne fa lay dem di leen fréquenté su toogee 2 ba 3 fan gisuñu ko dañu koy laajte ne waaw moom Fatima moom ñëw fi de ndax ñoom li tax ñuy bëgg Fatima dafa ñëw mooy koñ boobu dañu xam Wulimata mu yàgg fa lool ca koñ ba am fa ak njaboot ñu gis duggul ci kenn yoonam newul ci kenn jàmm la séq ñëpp ku xewle mu dem ku ci nekk ci jafe-jafe mu dem seeti ji la su peree toog këram te nit ñi nag loolu la ñuy bañ ñoom dañuy bëgg koo xam ne da ngay ñëw ci ñoom di leen fréquenté ñuy xam sa biir ak sa biti loolu nag bu ñu ko amul ci yow daanaka dañuy am nu ñuy doxalee ak yow dañu lay bàyyi xel loolu tax na nag bu ñu gisee koo xam ne doom la ci moom du jugee biir këram di leen fréquenté loolu daf leen di neex ndax Fatima bu ñëwee dañu koy bengal di ko neexal taalal ko télé muy seetaan jox ko yitte lool léeg-léeg sax ñu defar ñam bu neex may ko ci mu lekk di ko toppatoo comme si moom fa mu jógee daawul lekk waaye lépp ngir lan ngir muy wax ñuy dégg ñu jàng ci moom di xam lan moo xew seen kër loola nit ñi dañ koo bëgg lool ba noonu nag la Fatima doon doxalee tax na bu gëjee ci kër yooyu daf leen di namm lool ndax jàpp na ne fa la mën a amee bànneex fa la mën a amee bonheur waaye ñoom bu ñu toggee ay fan gisuñu ko dañu koy laajte su Fatima ñëwee ñu ne ko waa yow sunu xarit bi yow gëj nañ laa gis de fan yii yëpp ñëwoo fi xarit boo xam ne ba mu ñëwee ci dëkk bi ni mu yàggee fréquenté wu leen ba heure bi mu leen di door fréquenté ngeen ne seen xarit la ndax lan ndax bëgg a xam ci kër gi nga xam ne mooy kër Wulimata dara rek xam information wu kër gi noonu la Fatima neen man de bëgg naa di fi ñëw di seetaan ci télé mais sama yaay ji moom loolu daf koo naqari dafay kaas rek di wax noonu dañu naan ko déedéet yow daal sa yaay ji xamul nañ ne moom moo la téye naka jekk bu ñu la gisulee la nga xam ne sa yaay ji la laajal diw maa ngi ko doon wax yow sa yaay ji nag bu ko topp de dof la duggul ci kenn ñaata at mu ngi ci dëkk bi waxul ak kenn moom daal dafa mel ni ñun dañ ko def dara yow nag nit ku baax nga wax dëgg yàlla yow moom lépp luñ téeloon sa bàjjen ji sa yaay ji ci safaan yow duñ la ko téel commencé nag di changer version di wax ba détourné ki nga xam ne mooy Fatima jàpp ne moom moo nekk ci dëgg su ñëwee jàppee bàjjenam bi yaayam bi koo xam ne xam nga ku duggul ci kenn koo xam ne daal ku sikk la koo xam ne neexuwul ak ay dëkkandoom jàpp ne moom mooy ki nga xam ne moo war a defaral tàntaam rataxal diggante ak nit ñi nga xam ne gisinam ak gisoon tàntaam wute na lool mu nekk ci waru googu di dugg ci nit ñi ak a génn bi ma demaatee ab diir nag ki nga xam ne mooy Wulimata comme li ñuy wax nopp amul kubéer mu tàmbali yëg ci ay nitam ne Fatima dafa commencé duggante ak yenn ci waa koñ bi te maire bi xam na koñ bu baax xam na kër yi ñuy dugg ak kër yi ñu dul dugg mu gis nag Fatima moom fu ko neex lay dugg
mu woowaat ko une deuxième fois daal di wax ak moom bi mu waxee ak moom daal dina ko nag Fati sa tànk bu mu génnati buntu kër ga heure jàng boo demee jàng heure sàngam ngay wàcc heure boobu na nga ñëwaat waaye sa tànk bu mu génnaat buntu kër gi yaa ngi dégg li ma wax. noonu Fatima daal di fépp ne ko waaw damay génn kër gi damay génn ba mu neex ma moomoo ma juróo ma ni ma sonalee nii ak fitna yi may teg boo ma juróon doo ko def rek bàjjan Oulimata daal di koy mbéj Fatima daal di fayu waaye comme bàjjan Oulimata amoon na ay doomam yu góor yu fa nekkoon yu nga xam ne ay xale lañ am na ka ci gënoon nekk waxambaane nar a réagir yaay ji di ko bàyyi ko noona Fatima daal di mer rek daal di génn kër gi waaye teewul bàjjan Oulimata ma nga ko topp ne ko foo jëm Fati foo jëm Fatima daal di génn daal di daw fàq nag dugg biir dëkk bi ba mu dawee dem kenn gisu ko bàjjan Oulimata sol dàllam di ko wër jaaxle lool waaye bi mu ñëwaatee ci kër gi daal di toog jàpp njàmburam Fatima bàyyi ba guddi mu ñëw ci dëkkandoo yi xamal leen ne leen bàjjanam tantam bi nga xam ne mooy Oulimata daf ko doon dóor fa mu ko doon waxee nit ña daal di wax ne yow de sa yaay ji li mu def ñaaw na kii de dalaa jurut waaye bu la juróom du la dóor waaye am fa soxna soo xam ne ku maandu la te am xel te nekk nit ku dëggu itam daal dina ko ma ne yow lan nga def ba sa bàjjan Oulimata dóor la ba sa yaay Oulimata dóor la ndax Oulimata kat ñaata at mu ne ci koñ bi ñun ci ak njub ak laabir ak yiiw rek lañ xam ci moom xamuñ ci moom dara lu ñàkk fay la lan nga def wóor dama dangaa def lu tax mu dóor la noona ñeneen ña daal di ko wax ne ko bul déglu kii de kii moom dafa seytaane bu ko déglu noonu ki nga xam ne mooy Fatima daal dina ko moom daal dóoreewuma dara lu dul nee na ñëw gi may ñëw fii ak yeneen kër yi may dem di leen fréquenté moo tax moom la ma tere moo tax mu dóor ma noonu soxna sa am xel daal dina ko teg nga koo jéggalu te nga dem toog comme sa yaay la te mu ginnaaw yàlla moom moo tax nga ñëw fii toogal ci wetam rek lépp lu wax sa diggante ak moom nga def ko soo ko defee amaana di nga mucc ni sa mag gi muccee ba dem sëyi ndax dara yàggut waaye ñeneen ña daal di na ko boo amee fulla de comme am nga fi ay nijaay maanaam Oulimata moom kese bokkul ak sa yaay am na ñeneen ñoo xam ne bàyyi la bokk ak ñoom donte ne ñooñu sax jaxasoo ak ñoom bu baax waaye yaakaar nañ ne quartier sàngam lañ dëkk demal nga seeti ci leen demal nga seeti sa yeneen nijaay yi ndax ku amul kër ndey amul kër baay am na kër nijaay soo demee sa kër nijaay nga dem toog fa ñoom danañu waxtaan ak yow danañu la delloo si su boobaa ñoom danañ dox intervention sa diggante ak Oulimata noonu Fatima nag daal di jaaxle ndax xam na ne nijaayam yooyu ak Oulimata neexoowuñu yenn neexoo yi te Oulimata bëggul ñu xamal leen dara ndax moom ak yaayam képp la seen yaay amoon ña ca des nga xam ne ay góor lañ seeni doom baay lañ ñooñu sequt ak ñoom dara lu dul ak mbokk gu ñu war rafetal ko waaye ñii daal dinañ koy xelal pour mu dem wari nijaayam yooyu xam fi ñu dëkk ngir dem fekk ji leen noonu nag la ki nga xam ne mooy Fatima daal di jël décision daw fàq dem seeti nijaayam yooyu ndeysaan. Sëriñ Moustapha Sall kenn dootu ko présenté ci réew mi ak bitim réew ndax xam-xamam bu sell lool ci wàllu seet ak listixaar ndax mboolem ñi muy jëflanteel dañuy seede ne day gis seeni mbir bu baax boole ci di leen jox ay solution ci seeni problème yow soxna si bëgg a xam ndax dangaa ëmb wala déet loolu ci 5000 francs rek la koy seetee jigéen bi ñu tuumaal digganteem ak góor nga bëgg ci xam lu leer loolu ci 10 000 francs rek la koy seetee yow mi am soxna wala boroom kër ngeen sëy ab diir mënu leen am doom nga bëgg a xam lan moo ko waral loolu ci 3000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg ku la seetal ci sa wàllu am nan ngay def ba am alal loolu ci 5000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a jëflante nit ci wàllu liggéey nga bëgg a xam ndax seen ànd bi dana baax wala déet loolu ci 3000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam ana ban bis nga juddu loolu ci 7500 rek la koy seetee yow mi ëmb wala sa soxna ëmb nga bëgg a xam ndax góor la wala jigéen wala ay seex loolu ci 10 000 francs rek la koy seetee bu dee nag wàllu jongante la nga bëgg a xam ban sarax nga ciy génne ngir am ci ndam loolu ci 10 000 francs rek la koy seetee lépp nag mu teg ko ci xam-xam bu sell te wóor seetkat yi bëri nañu ci dëkk bi waaye bokkul ndax nag mboolem ñi mu ci jëflanteel dañu ci am satisfaction bu baax ngir jokkoo ak moom woo ko ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen umpu ci seeni mbir. noonu nag la Fatima dem ci quartier boobu nga xam ne fa la ay nijaayam dëkk muy laaj ci seen tur ba ñu wan ko mu dem ci kër gi nga xam ne fa la ñaari nijaayam yooyu bokk ak yaayam baay dëkk ba mu ñëwee ñoom ba ñu ko gisee sax dañoo tiit gis ko ci melokaan boo xam ne moo ngi tilim ku ko gis daal xam ne kii dafa nekk ci jafe-jafe
ba mu ñëwee ci ñoom daal di jooy ñoom itam ñu daal di koy téye comme seen jarbaat la sang ko jox ko yére mu sol ñu toppatoor ko laaj ko lan moo xew mu wax leen ne leen ñun de man de sama yaay Oulimata mi ma nekkal fi daal moo ma sonal teg ma fitna su ma génnee ci koñ bi sax mu ne bu ma génn moom daal may moom tëj ma daal la may def comme prison biir këram wax yoo xam ne daal yokku ci waxi sos wax yoo xam ne daal ku ko dégg da ngay téye sa gémmiñ noonu ñoom ñu daal di xoolante ñoom ñaari nijaayam yooyu daal di ne ko Oulimata de comme tàngooram gi ak naqar deretam gi changé gul ba léegi waaye baax na mën nga fay toog incha allah ba semaine bi jeex bi sàngam dana fekk du ñu liggéey su boobaa ñun ñaar danañu ànd ba kër Oulimata daal di la fay yëbbu waxtaan ak moom nag bu fekkee nangu laa téye ñun dinañ la jël téye la ndax bu dul dara ñun ak sa yaay ñoo bokk baay waaye ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy nijaay de ba yaayu Fatima mi soxlaa ndimbal ak njàppale doon nañ ko jàppale de waaye nag fañ mën a yem lañ yem jéemuñu dara ci moom ak njabootam jafe-jafe yam daan dund mi néegu sëyam daawu ci waxtaan ak ñoom kii Oulimata rek la ci daan waxtaan rakkam kon tey bu demee ba doomam fàq ñëw ci ñoom di leen wax ay problème am changement am na lu xew lu warul woon xew waaye daal ndeysaan yar mooy lépp doom loo ko bëgg mën nga ko jox mu lekk mën nga ko jox mu naan mën nga koo toppatoo mën nga def lépp waaye teewul li ëpp solo ci moom mooy ak yar ndax boo ko yarul bu ëllëgee moom doom ji sax bu wéetee dana la mere ndax xale xamul dara noonu nag la mbir yi demee woon Fatima daal di nekk ci ñoom jamono yoo xamee ne Oulimata ma nga jaaxle loolu fu ne mu dugg fa waaye nes tuut benn bis rek la toog ba mu yàgg ñaari mbokkam yooyu daal di ñëw ànd ak Fatima biñ ñëwee Oulimata ba mu leen gisee sax dafa tiit ndax ñooñu mus ñoo ñëw këram di ko jooytu wala di ko régler problème boo xam ne problème biir këram la ba tax na xew-xew boobu naqari woon na ko lool. ndeysaan mu nekkoon lu doy waar tey yéeme lool fi la ñëwale épisode 9 bi ñu jox leen dig daje épisode 10 bi lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Soxor